ashhadu an la ilaha illa allah moom rek a man lii moom rek a bind muhiita tam ba'da muhiita ashhadu an la ilaha illa allah moom dong mën a fekk butit mu def fa lii ashhadu anna muhammadan rasulullah ndax am ndoxam moom la ñu sotti mooñ ci xele bi waqad saqaana xaaliqul ibaad Maodo ne ñu di la wëgg ci yonent bi samaana marratin bi nuuril haadi ashhadu anna muhammad rasulullah dooma yaa nga julli boo julliwul maa ngi lay teeroo baat yi te booy dellu fa nga jóge woon ma tàggoo la ko ayala salaa dooma yaa nga julli ayala salaa xele bi dooma yaa nga julli ayalal falaa dooma yaa nga taamu yàlla ayalal falaa allahu akbar moo la bind allahu akbar moo la bind laa ilaha illa allah ni tëf ci nopp ni tudda naa ko Alioune Sène li qaam ci nopp càmmoñ bi wax ko yàlla ne bi nga juddoo am juróom-ñaari fan sama tur lañu la teeroo booy dellu si ñu ne nan ko tàggoo turu ki ko fi indi woon tiim ci jàkk ji allahu akbar mu ngay jullee niiw kat boo amee juróom-ñaari fan ñu teeroo la allahu akbar ñu doggali di delloo fa nga jóge woon tàggoo la ko allahu akbar yàlla ne boo ñëwee te jubboo wunu yaa comprendre la la mag ña teel a déey allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah cib liir ashhadu an la ilaha illa allah kenn bindul kudul moom bi ko yaayam di wasin yàlla ne malaaka du ñëw maa fay ñëw ashhadu anna muhammadan rasulullah ndax mooy cosaanal lépp mooy xaqiqatul kawni mooy aynu taati mooy tal atwa mooy ifadatullahi mooy nuurullahi yàllaaw nga faatu ñu doggali woowaat ilimaan ma la tuddoon ak mag ña ñu tiim allahu akbar bee avertir le bii tàggoo diggante bu la fi événement te jubboog sa borom Maodo nee na guddee la nax ci cuubam gi bëccëga la nax ci pirkaalam bi te fi la ko aadama bàyyi ba rab yeneen ñu topp